salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu seen mbokk seen xarit seen taalibe seenum ndongo Abdallah Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax kenn ku ne sa tur ak sa sant di jël suñu nuyoo di ko teg sa loxob jëwrin Cheikh Jili Jaw Sam mu jotuñu ko si mbooleem membre bu jëm ci bu nekk ci biir daayira bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di rafetlu kàddu taxawaay bi tëj ak Pastef gi di rafetlu bu baax waxtaan wi nga xam ne am na fi démb mu jëm ci carte de membre yi sëñ Mouhamadou Gaye Sam ak sëriñ Alaaji Baara Sow ak jëwrin taxawee woon ko muy waxtaan wu am solo waxtaan wu bari njariñ waxtaan wu boole efficacité ak efficience macha allah ñu leen ci sant bu baax leen jaajëfal xam naa comme niñ ko waxee woon émission bi nga xam ne moom la ñu waroon a amal tey ñu jàppoon ko 16h xam naa imam sànq la ñuy waxtaan mu ne ma bu dee waxtu wi dina baax ma ne ko ay ca kon ñu tàmbali kon ñu si dalal imam Mame Mbaye Niang moo war a waxtaanee thème bi mu war a waxtaanee nekk taxawaayu jigéen ci islam maanaam lan moo war a nekk taxawaayu jigéen ci biir diiney islam thème boobu la imam Mame Mbaye Niang war a def waxtaan tey fii ci daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye numéro 1. imam Mame Mbaye Niang mi war a def waxtaan bi nag wax dëgg yàlla daanaka jaratul la présenté ci daayira génération bi ndax da cee bokk yaakaar naa li mu fi def ci ay émission bu ñu ko doon compter ëpp na 10 wala 15. li mu fi def ci ay émission ëpp na 10 wala 15 waaw ku yàgg ñëw di baaxee daayira bi ci xam-xam bi ko suñu borom dénk la di borom xam-xam di gëstukat di waxtaankat di imam kon yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko su ma waxee kàddu yooyu rek tënk na ko waaw gëstukat la waxtaankat la imam la ku xam-xam yitteel la kuy sonn ci xam-xam la kuy sonn ci gëstu la nga xam ne yamale ko rek ci xam-xamu diine waaye même xam-xamu tubaab xam-xamu nasaraan da ciy def ay gëstu yu am solo di ci bind ay bind yu am solo waaw di ci tamit waxtaan ak a jokkoo ak i boromi xam-xam yoo xam ni fii ci Sénégal wax dëgg yàlla boo tuddee seen tur ñëpp xam leen boo tuddee seen tur it ñëpp xam ni ñii xam-xam doo nga leen yitteel xam-xam doo nga leen ñor muy jokkalante ak ñoom di jëflante ak ñoom ci fànn boobu di nit koo xam ne gëstukat la day gëstu si fànn yu bari domaine yu baree bari gëstu na ci lu bari bind ci lu bari teg waaw kooku tey moo war a def waxtaan wu am solo woowu di taxawaayu jigéen ci biir islam ci biir diine islam kon imam bu dee yaa ngi en ligne mën ngaa dugg ñu tàmbali waxtaan bi incha allah bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waa daayira génération soppe Serigne Sam ñu ngi nuyu ñëpp te di ziar ñëpp nag ci weeru koor gi di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan sunu borom mu defal nu ñun ñëpp rek tawfeex ci koor gi. mu mel ne tey jii sunu waxtaanu tey mooy taxawaayu jigéen ci lislaam. mu mel ne dafa am ñetti baat yu seq waxtaan wi ba ci njëkk mooy taxawaay jigéen ak lislaam. mu mel ne taxawaay xëy na soo ko doon nattale mooy responsabilité jigéen mu nekk koo xam ne dafa bokk ci société. ñetteel ba muy lislaam muy lu nekk loo xam ne ngëm-ngëmam muy mel ne ñetti baat yooyu yu am solo la ñu lënkale ko. boo xoolee dañ naan la politique sax ba mu nekkee ab responsabilité mën nga ne concept bi dox na lu yàgg-yàgg ba ci ay 17e siècle politique nekk ab responsabilité pour nit ki koy def ci société. kon gis nga baatu responsabilité ni mu mujjee nekk ci conception laay wax foofu. waaye boo xoolee depuis l'islam wàcc jigéen dafa war a masa am taxawaay ndax dafa bokk ci société bi te ni Platon di wax naan l'homme par nature est un animal politique. nit ni ko yàlla bindee taxawaay rek moo maanaam ci nature nga xam ne nature boo ko dee xool mooy loo xam ne day nekk fitra mooy nit ki da koy
nga boo doon xool culture mooy di nit ki moom waaye nature nag loo xam ne fitra la moo tax dañuy wax ne kon nit ki ni ko Platon waxee nitu dafa war a am taxawaay maanaam l'homme par nature dafa war a am taxawaay kon jigéen nag mooy taxawaay boobu la war a def ci ban taxawaay nag la war a def ci lislaam boo xoolee nag mu mel ne mën nañoo njëkki xool lu tax bu waxee question boobu taxawaayu jigéen ci lislaam li ñu njëkk a xool nag mooy jigéen laata lislaam di ñëw léegi soo ko tàmbalee te lu gën a sori comme ku mel na Cheikh Anta ak ñoom saxal nañ ne maanaam Égypte mooy berceau de l'humanité boo demee ci téeram bi ñu tuddee unité culturelle de l'Afrique noire ci xët 132 foofu dafa doon wane mboolem réewu àdduna yi ni ñu mel ak dayo bi fa jigéen am waaye bi mu ñëwee ci Afrique dafa wan taxawaayu jigéen ni mu mel ci société bi ni mu mel ci lépp loo xam ne dafay jagal société bi mooy loo Platon doon wax naan ndax deesul wax na ndax comme lii Platon wax xëy na foofu la cibbee foofu la gisee ginnaaw ñoom Hérodote wala ña fa demoon jàngi mën a gis lu mel noonu boo xoolee sax ci téere boobu boo demee ci xët 121 daa tàmbalee wane ni ci li tàmbalee ci Adam ba mujj jigéen dafa am taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci dénd wi di Afrique bam ca noppee sax da caa jël lu mel ne Asie lu mel ne Europe ak yu mel noonu wane ban taxawaay la fa jigéen am kon bu ñu xoolee lu jiitu jigéen dafa amoon taxawaay loolu nag moom lay àddunay doxee mu dem ba mu yàgg loolu soppiku mooy boo gisee lu bari ci àdduna di dox mbir day am moo xam ne ñépp moom lañ ràññee waaye bu demee ba mu yàgg rek da ngay gis ne am na soppiku gu am bañ gis leneen boo xoolee lu mel ne nga jël civilisation yu bari fi jaar moo xam nga jël bu grec ñoom jigéen dañ ko jàpp woon lu xeebu maanaam jëmmi grec waaye boo xoolee lu mel ne Égypte moom ak mbindi Seex Anta yi mu ñu sukkandiku ne jigéen dañ koo jàppe woon lu xeebu kon da ngay mel ne ginnaaw di Égypte bi mu jàllee civilisation yi fi jaaraat boo xoolee yu mel noonu da nga ko ciy seetlu mu mel ne ci grec jigéen ci boppam moom dañ koo jàppe woon lu xeebu waaw dañ ko mel ne jàppoon rek benn ab domination wala léegi-léegi sax dañ koy considérer benn maanaam luñ tuddee œuvre de Satan maanaam benn jumtukaayu saytaane kese la wala léegi-léegi sax ñu dem ba di ko jàppee benn marchandise boo xoolee ci civilisation romaine man nga ne ba tey moom it amutoon benn maanaam yenn considération yoo xam ne joxoon nañ ko waaw yoon moom daanaka jàppe woon ko dara man nañ koo jàppee ne benn jumtukaay la rek moo xam mën nañ ko jàppee jumtukaayu bànneex wala leneen boo xoolee ci Angleterre gu yàgg gi tamit man nga ne ñoom dañuy daan jaay ci marché bi ndax ku xamoon jamono boobu ci mbir yi ni mu demee ak église nga xam ne loolu continué ba 1882 daanaka continué ba 1882 boo xoolee ci lu mel ne histoire wala nga xool ci siis yi jigéen moom it amutoon benn valeur dañ ko daan jaay ci marché yi di ko def lépp nga xam ne kon am na xeebu goo xam ne moom toujours bët googu lañ leen di xoole nga ñëw wàcc ba nga xam ne ci arab yi nga xam ne xëy na fa la lislaam wàcc
fa nga xam ne fa la lislaam wàcc moom it jigéen dañ koo jàppe woon rek nit mi ngi mel ne nit ku am say bagage rek yoo xam ne ni ki nga moomee say bàyyi ma ni nga moomee sa alal ni nga moomee sa suuf nga ci weccaxndiku nu mu la neexee mu dem ba ci wàllu miraas jëm ci yu bari yoo xam ne ci wàllu sëy ci wàllu yu bari mel na ne kon ginnaaw boo wanee après bi fi égyptiens yi ginnaaw boobu léegi nag da ngay wane civilisation yi fi jaar tamit ñoom niñ doon xoolee ñi nga xam ne ñoom noonu lañ doon xoolee jigéen kon mel na ne l'islam moom ci boppam dina am ban xoolaan nan la ko war a xoolee moom dëgg-dëgg moo tax jeexit yi wane na ne ku xool ni nga xamee ne moom lañ doon doxalee ak jigéen tax na da ngay gis yenn bis yi lu mel ne 8 mars su jotee da ngay gis ñu baree bari di jël seeni waajur ak yu mel noonu di leen feeñal ci ay nataal di wan ne bisu jigéen te xëy na nekkul niñ ko foogee waaye doon wane ne jigéen ay àq yi nga xam ne dañ ko yàgg xañ ci àdduna bi muy dund ci fépp fu muy dund kenn joxu ko àq yooyu mu mel na nag ci boppam ginnaaw bi ñu xeexee ay at di dem di xeex nag ba nga xam ne léegi commencé nañ leen a boole ci société bi bu njëkk boolewuñ leen ci woon l'islam rek mooy koo xam ne jël na jigéen boole ko ci société bi waaye boo xoolee mboolem ginnaaw bu Égypte jàllee muy civilisation égyptienne mën nga ne yi fi jotaat jaar yu bari jigéen kenn joxu ko benn àq mën nga ne bu dee France ay 1910 wala yu mel noonu bu dee Angleterre mën nga ne ba 1882 am na yoo xam ne mi ngi fa doon xew waaye l'islam nag moom mën nga ne ci 610 bi mu wàccee nag ci la am xalaati ne jigéen ak góor ñoom ñaar ñëpp ku ci ne am nga benn rôle boo xam ne da nga ko war a taxawe ci société bi moo tax l'islam ci boppam dafa jël jigéen jox ko gëdd ak àq boo xam ne nii moom ci boppam daa war a am taxawaay bu mu war a am ci société moo tax nag l'islam moom bi mu ñëwee njëkk ndax dafa ñëw rek daan ne waaw jigéen ne dañ ko doon xeeb léegi dañ ko war a dooleel wala dañ ko war a may gëdd moom lan la njëkk a def dëgg mooy daa fexe ba lañ xamoon maanaam la nga xam ne dañ koo xamoon bu njëkk mu fexe ba delloo ko ci comme ni nga xamee ne Cheikh Anta waxee na ko ci téeram boobu ne jigéen bu njëkk dafa amoon solo ci penc mi dañ ko cee boole ndax dañu xam taxawaay bi nga xam ne moom rek moom moo ko mën a def ci société taxawaay boobu nag ñi ko xañoon dëgg-dëgg bala mu naan day am taxawaay l'islam da ko koy delloo ba noppi ba mu yoraat ko ba noppi doo ko mën a am taxawaay su fekkee nag l'islam ci boppam delloowu ko taxawaay boobu kon jigéen du mas a am taxawaay ci société du ko mas a am tamit ci l'islam moo tax l'islam ba mu ñëwee ba noppi moom li mu njëkk a def nekku rek comme jamono bi ni ñuy def nga xam ne des fois dañuy wax ay termes ak i concept rek di ko wax di dem waaye daa fexe ba njëkk delloo ko loolu mu amoon ba noppi doog nag xool moom ba xam ban taxawaay la am ban taxawaay lay doog am ndax bi ci njëkk mooy da fexe ba li njëkk a war a am mooy tolloo am diggante góor ak jigéen ci wàllu nag waxuñu tolloo rek en tant que tolloo ci waaye tolloo ci wàllu wan neen kenn ku ci ne am nga responsabilité boo war a amee ci société bi l'islam loolu la njëkk a delloo jigéen mooy responsabilité yow boo xam ne jigéen bu ci ne war na ko am ci société bi bu njëkk na xëy na xañoon nañ ko ak civilisation yi nga xam ne cité naa ko yëpp waaye l'islam moom loolu la ko njëkk a jox mooy wane ne ko amul li ñuy tuddee maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo supérieur wala ñoo xam ne dañoo inférieur léegi nag dafa wane ne ñoom ñëpp nag maanaam ñoom ñoo tolloo amul kenn ku sut moroomam ba ci des mooy mu jox ko droit boo xam ne jigéen gi
bu xamee ne nag léegi égalité boobu moo am ci côté responsabilité waaye tamit moo am ci côté nit ki am benn liberté ci taxawaay bu mu war a am ci diggante mag rapport bu mu war a am ak ñeneen ñi loolu mu jox ko ba ca des jox ko tamit ak ngir mu mën a jàng parce que xam-xam boobu moo war a nekk yoon bi ko war a leeral pour que moom li mu bëgg a def mu mën ko def beneen ba jox ko beneen droit boo xam ne day am maanaam loo xam ne moom moo ko moomal boppam nekkul rek moom dañ koo moom comme ni nga xam ne ñoom laa ko cité waaye dañ ko moom day am loo xam ne moom moo ko moomal boppam ba ca des mu jox ko mu am sañ-sañ di doon comme ñi nga xamee ne ñeneen ne noonu lañ ko defee ba ca des am sañ-sañu définir addunaam ak dundam ci ëllëg koo xam ne ci la moo nar a nekk borom këram jox ko tamit droit mu am sañ-sañ ci lim moomal boppam moo xam alalam la di ci soppeeku di ko def nu mu ko neex mu mel ne nag boo xoolee yii ma tudd nii yëpp bu njëkk nit ki dañ ko xañoon léegi nag buñ la ko xañee yow sa bopp ngir nga mën a am taxawaay ci société da ngay jafe parce que buñ la considéré wut boo xoolee tubaab yi bi ñu ñëwee fii dañoo am lu ñuy considéré citoyen ak ñu considéré indécent ñu bokkoon ci cadre colonie dañ leen di considéré ay citoyen ñi nga xam ne bokkuñu nag dañ leen di considéré ay indécent léegi nag ñooñu pour ñu mën a am taxawaay ak benn responsabilité bu ñu koy jël day jafe ndax nit la manqué mooy l'islam nag bi mu ñëwee lii la njëkk a def mooy ne leen fexe ba considéré leen bañ jàppee ne la ñoom ci boppam amul fii benn notion de supériorité ak notion d'infériorité mais kon li am mooy égalité moom entre góor ak jigéen ci côté responsabilité waaye am na foo xam ne nag sunu borom ci boppam jox na lii góor xañ na lii jigéen loolu suñu borom moom moo ko def waaye nag yàqul dara ndax égalité moom moo am fee wala nangam waaye nag ci côté responsabilité su ko defee kenn ku ci ne ci ñoom am na taxawaay boo xam ne da nga ko war a am ci société bi ni ko góor amee boobaa noonu la ko jigéen di amee moo tax suñu borom bi mu ñëwee lii la ko njëkk a delloo kon loolu lu nu mat a xam la suñ ko comprendre fi mu jugee mën nañoo ñëw naan war na am taxawaay bi war na am taxawaay force nag ñu comprendre fi mu ko fekk liñ ko xañoon lim ko jox mi ngi mel ne tey jii rek nga ne dama jël benn njiit teg ko ci bërëb xañ ko droit yi mu war a am yëpp ba noppi bëgg mu am taxawaay ci gox ba loolu mënut a nekk kon danga koy jox li mu moom ba noppi li mu moom jox ko liberté ak limite yi mu am su ko defee loolu su ko xamee mu am ko ba noppi nag léegi nag ci lay doog a am benn taxawaay boo xam ne day ràññeeku nag mu doog a xam moom société bi mu bokk ban taxawaay la ca war a am lañ la ca war a def lan la nga xam ne nag ci la moom la fa war a participer donc nag loolu su amee rek day yomb ñu xam fan lañ bëgg a jëm bala nga naan nag léegi l'islam jigéen ban taxawaay mooy dañoo war a poser question mooy l'islam li muy njëkk a ittewoo mooy defar doomu aadama ba doomu aadama boobu mën a dund ci société bu jàkk kon li ñu war a poser mooy ban rôle la jigéen war a am parce que l'islam rek xëy na benn moo la bu wàgg bu yaatu mais léegi ban taxawaay la jigéen war a am ci société islamique yaakaar na loolu mooy baat bi mooy bi ci njëkk mooy la ca war a jiitu mooy yittewoo maanaam nga xam ne moom mooy li hadis wax naan jigéen moom mooy école maanaam mooy tabax benn génération mooy la ca jiitu mooy moom nan lay fexee ba ci boppam moom mu defar famille maanaam li nga xam ne mu defar famille ndax boo xoolee famille man nga ne ci lay mbir yi déparé maanaam ci lay mbir yi di déparé ci lay jugee ci mbir ci jugee ci famille dem ci village ba nekk nag ba noppi doog a nekk li nga xam ne mooy lu yaatu kon taxawaay bu njëkk bi mooy nan lay fexe ba defar ak famille ay fexe ba defar ak njaboot loolu lañ njëkk a seet la mooy taxawaay bi njëkk moo tax loolu su amut
da ngay gis ne ab société ndax léegi liy composé société mooy ay famille ñooy maanaam kër ñooy jug kër ay kër dajaloo su kër dajaloo ñu mën koo doog a tuddee na nag ab société léegi su fekkee nag ka war a taxawee famille boobu noonu moom defarut ndax li ñu war a bàyyi xel mooy bu ñu xoolee ci jamono ndax góor ñoo doon joxe dépasse ñi ngi koy joxe ba tey dañ naan waaw ñi ngi koy joxe ba tey ñi ngi koy joxe wàccu leen léegi bu njëkk góor ñoo doon joxe dépasse famille yàquutoon tey góor ñi ñooy joxe dépasse famille yàqu lu ko waral mooy ki waroon defar dëgg-dëgg moom jigéen moom far defarut kon taxawaay boobu njëkk mooy mu defar ab société loolu lañ njëkk a xool ci moom mooy mu defar société ndax moom moo war a yare moom moo war a jàngale moom moo war a tette nit ki ndax xale bu ni muy juddoo ba ni muy dëgëree yaayam moom moo ko war a defar moom moo ko war a jàppale donte papa am na leneen loo xam ne war na caa nekk waaye nag li jiitu mooy yaayam nga xam ne moom yarekat boobu dina xam xale bi muy yar état bi mu toll état bi muy jaar mu xam ko bu baax ci ñu waxtu yu soppeekoo ñu jamono yu soppeekoo ngir nag mën a xool nan lay fexee ba yar kooku noonu ci yarin bu am solo tënk ko tamit ay jikko yu am solo waaw loolu mooy taxawaay dëgg-dëgg su ko defee loolu su amee l'islam da ciy bénéficier parce que l'islam day boobaa day am benn société bi nga xam ne moom la soxla moo tax boo xoolee politique sax bi l'islam di fekk la muy njëkk a jiital mooy defar les individus mooy kenn yi lay fexee defar ba noppi nag doo ko am benn société léegi société nag boo ñëwee loolu amut pour nga définir wala nga defar dafay nekk kon jigéen li ñuy njëkk a xool mooy rôle bu muy am ci société ci benn nit ñi ci ñaari nit ñi ci ñett yi ba li nga xam ne mooy mën a taxaw nekk ab famille mu nekk famille bu mat sëkk waaw ba ca des mooy taxawaay bu mu war a am ndax tamit liñ mat a bàyyi xel mooy nekkul koo xam ne rek dañ ko war a wàcc ci kër gi mooy dafa war a am rôle bu muy war a taxawee ci famille waaye war na am rôle boo xam ne war na koo taxawee ci yeneen wàll moo xam te liggéey ci wàllu société bi ci lépp loo xam ne société bi da koo soxla ba ca des mooy koo xam ne moom moo war a définir wala tënk rôle yi nga xam ne moo war a dox diggante ci famille ci diggante société loolu jigéen moo ko war a taxawee mooy dañ naan la yenn tension yi suy am rek ci famille wala ci société dañuy gis ne rôle yi jigéen ñi war a taxaw dañ koo taxawu maanaam rôle yi jigéen moo tax boo xoolee suñu borom bi mu bindee maama Adama ba nelawal ko mu yeewu bi mu yeewoo gis soxna Xawaa ci wetam bi mu ko waxee def na ko ngir boo sonnee nga noppalu loolu taxawaay yooyu nag jigéen ñi amatuñ ko mooy yow nit ñi yow nga nekkoo xam ne yow yaay xëcc jàmm ci société yow yaay defar jàmm yaa koy ne moo tax boo xoolee sax am na terme yu mag yi wax ma waxtaan ak sama ngeeganaay xëy na loolu nit ñu bari duñ comprendre waaye bu njëkk lañ jublu rek mooy su ma demee ba jaaxle jigéen mooy koo xam ne mooy leeral sama xel ngeeganaay boobu nag liñ ci jublu mooy soxna jigéen bi nga xam ne nag taxawaay da ko am muy leeral lu mel noonu waaw beneen ba mooy ba ci des mooy bu njëkk wala taxawaay jigéen mooy participation ban la gën a war a mën a def ci renaissance culturelle wala scientifique wala wàllu idéologie ci société bi nga xam ne fa lay dund nga xam ne loolu boo jëlee yenn tey soxna yi nga xam ne ñu mag lañ ci biir réew mi boo leen xoolee da nga daan gis ni ñu daan njëkkantee ci wàllu xam-xam maanaam liñ tudd la renaissance culturelle ni ñu daan njëkkantee ci wàllu xalaat ci société bi ñu dund rek ngir xool ñoom ban participation lañu mën a def ba société boobu mën a am loolu nag da ngay gis ne ba tey ndax tey jii ñu ngi koy xool ba ca def mooy di tasaare njàngaleem l'islam ci société loolu jigéen da ci am rôle bu rëy boo xam ne war na ko taxawee ndax léegi tey jii bu ñu xoolee ñu jàngat jamono bi ñu toll ndax tey jii jigéen ñu koy def loolu da nga naan dañuy xool léegi nag boo doon xool kon mën nga ne jigéen ci boppam moom mooy préparer moom mooy waajal ay génération
mooy waajal ay génération yu nga xam ne war nañoo ñëw jigéen moom moo koy waajal. léegi nag ndax tey jii buñ dee jàngat ndax loolu tey jii jigéen taxawee na ko ngir waajal génération yooyu loolu ndax am na loolu da ngay gis ne kon li taxoon l'islam fexe woon na réussir ci mbir booba léegi ñun ndax ñun ñu ngi ko bàyyi xel mooy waajal jigéen ndax l'islam ñëw tëb rek jël jigéen daa war a am taxawaay bi mais daf ko waajal da koo waajal ba mu noppi mu doog koo teg léegi nag nit soo ko waajalu loolu du ko ba ci des muy ñu jagleel ko maanaam ci société pour mu am taxawaay ñu jagleel ko maanaam waxtu ndax tey ji boo xoolee yenn société yi du ñu bàyyi xel loolu waaye jigéen ngir am taxawaay ci société ñaar dañ ko war a bàyyi xel li ci njëkk mooy nañ ko jagleel waxtu woo xam ne ni da ciy mën di liggéey ndax xam nga tey hôpitaux yi waruñu wax rek jigéen daa war a féete kër gi waaye am na waxtu woo xam ne war nañ ko koo jagleel bu fekkee nañ koy jàngal mu nekk benn koo xam ne day nekk ci hôpital am na yoo xam ne moom moo ko war a man kooku da kaa war a liggéey waaye xam ba xam tamit ne ni góor di liggéeyee ndax noonu lañu war a jàppee jigéen muy liggéey ndax moom ñaari taxawaay yi ko am ñaari taxawaay yi nga xam ne l'islam mi ngi koy bàyyi xel ne ci biir société bi da cee war a am taxawaay mooy moo war a yar njaboot yi génération bi war a nekk ëllëg moom moo leen war a définir moo tax buñ ne jigéen mooy l'école liñ ci jublu rek mooy école mooy kii former nit defar ko kon boo xoolee nag mën nga ne taxawaay jigéen ci l'islam la ci jiitu la ci ëpp solo mooy defar nit boo xoolee tamit mën nga ne képp ku mas a ñëw ci àdduna muy yonante ak ku man di doon lenn mooy sa mission defar nit jigéen nag moom la yàlla jaar la ci nit léegi nag moom moo war a defar doomu aadama war a jël kooku nag taxawaay boobu nag léegi nag li mat a ràññale fi ñuy jeexalee mooy ndax ñi nga xam ne ñoo di ay jullit di dëkki jullit ndax ñi ngi bàyyi xel jigéen ci taxawaay boobu mu war a am pour mën a defar société ndax ñi ngi koy may maanaam temps boobu noonu xalaat ko waaye xëy na boo demee ci dëkk dañ naan jigéen na liggéey li góor liggéey xëy na mën na leen toll ci waxtu bi léegi nag boo xoolee société bi jafe-jafe bi mu am lenn moo ko waral mooy boo demee ci dëkk yi nga xam ne lu mel ne Dakar yenn dëkk yi nga xam ne jigéen ñi ñoo góor ñi ñoom ñoo bokk waxtu bi ñuy xëy ñoo bokk waxtu bi nga xam ne ñoom ci la ñuy wàcc da ngay gis ne xale bu juddoo amatul yaay amatul ku ko yar amatul ku ko defar kan moo koy yar kan moo koy defar mooy jànq bi nekk ak moom ci kër gi moom moo koy yar moom moo koy defar léegi day mel ne kon jànq boobu nag ndax moom it daa ñëw ngir defar nit wala moom ci boppam dafa ñëw ngir wut lu mu yóbbu kër gi loolu beneen mbir la su fekkee dañ koo waajal ngir mu defar nit loolu mën na nekk lu yomb su fekkee waajaluñ ko ne ngir mu mën a defar nit jafe-jafe boobu day am ndax du mën a defar kenn kon loolu beneen jafe-jafe la boo xam ne suñu société ginnaaw bi nga xam ne taxawaay jigéen manqué na ci jamono bi gis nañ yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ndax taxawaay jigéen boo ko jëlee ci ñun suñu Sénégal di dëkku jullit yarin dañ koo tënkee woon ci ñeenti mbir mooy bi ci njëkk kër gi kër moo fa daan yar mooy jigéen ndax xëy na góor daan na xëy di wuti lu mu dundalee njaboot dootul am jot jigéen mooy yar ku ci nekk tey jii mën a dégg sama wax mën nga xool ne yow li nga nekk ak sa wayjur bu jigéen moo ëpp fuuf li nga nekk ak sa wayjur bu góor boo baaxee wala nga am ay jikko yu rafet da nga gis ne jikko yooyu yëpp moom moo ko def ci yow te loolu lépp daan na ko defee ci yow ci bool bi ngay lekk daan na ci defee mboolem jikko yi mu bëgg nga mel ko yëpp mu nga mel ko jikko yi mu bëgg nga mel ko yëpp ci bool moo tax boo xoolee suñu société da daan wax naan bu njëkk tisbaar dañ koy tere ku ko dox activité terewuñ ko woon waaye luñ jublu woon rek mooy waxtu woo dafay tombe ak waxtu lekk ak naan ku ci ne nag da ngaa war di ñibbi fa nga nekk jikko yiñ bëgg ñu defal la ko fa lañ la koy defalee loolu ku ne gis na ko ñaareel ba mooy waajur taxawaay bi mu daan am mooy da daan jege njabootam di leen jàngal lan mooy ay jikko yu rafet léegi waajur ndax am na ndax da nga gis ku mel ne nekk Dakar bala ngaa xëy na di nga fekk sa njaboot tëdd di nelaw bala ngay wàcc mën nga leen fekk sax di nga sonn ba doo am sax seen jot ba di leen nag jàngal nag lan mooy ay jikko yu rafet loolu nekkutul ay bind yu ñu jàngal léegi xale ba ci des mooy
di leen jàngal kan moo war a nekk royukaay. léegi ngir nit ki waajur am temps pour mën a jàngal njabootam kan moo sa royukaay, loolu tamit jamono bii lu jafe lool la waajur mën a toog ak njabootam di leen jàngal kan moo war a nekk royukaay. ndax lan jot gi mu war a am dëgg-dëgg suñu société bi nga xam ne ay jullit dañ ndax bàyyi nañ xel loolu ba man koo wàññil waxtu yi nga xam ne bu dee liggéey tamit mu mën koo def man caa daan dooleem ba loolu mu mën koo def. mu mel nag loolu tamit beneen jafe-jafe la pour wan ko moom it mu mën a jàngal njabootam kan ma war a nekk royukaay. ba ca def mooy jàngal njabootam lan mooy dellu sa bopp mooy diggante jomb ak ruus. tey jii nit ñi bu ñu wéetee maanaam bu ñu nekkee ñoom ak nit ñi duñ def dara moo tax léeg-léeg dara day xew ñu ne kii moo këpp kees wala kii moo def nangam wala kii moo def nangam nit ñi doo ko commencé waar ndax lan yarin ak jikko yooyu nga xam ne ñeent yooyu noonu ma tudd suñu société da cee nekkoon loo xam ne ñëpp dañ ko ràññewoon. tey jii ku xool ci wàllu sociologie perte nañ loolu lépp lu ko waral mooy taxawaay bi jigéen waroon a amati mooy li ma wax léegi rek nga doon joxe dépense ñuy continuer di joxe dépense waaye nag ñi doon yar di tette di defar dafa mel ne léegi loolu noonu moom maanaam amatul ci ñoom. kon da ngay gis ne léegi nag musiba gu rëy ñu ngi ci biir société bi. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. nag boo gisee ne taxawaay boobu amul maanaam taxawaay boobu koo ko gis ne amul rek di nga gis ne lu baree bari day màbb. boo xoolee bi ñuy définir xëy na boo xoolee ci wala baatu la civilisation wala moo xadaara ci prof Ben Malik boo xoolee en 1752 xëy na dem nañ ba mën a définir na mooy nit ki lu jëfandikoo ko ci baatu civilité wala baatu yeneen. waaye boo ci xoolee rek liñ ci gën a tënk mooy nit ki fexe ba lënkoo ak i jikkoom yu rafet fexe ba maanaam violence am idée non violence. léegi loolu su amee lu mu koy jural mooy yëkkati ko mooy progrès, ñaareel mooy développement, ñetteel ba mooy dundin bu neex, waaye ñeenteel ba nag mooy qualité des rapports entre maanaam les personnes dans le jiite. léegi nag loolu da ngay gis ne taxawaay bi jigéen ñàkk moo tax suñu société yi ngir ñu jëm kanam day jafe lool ndax li ñu war a jiite dëgg-dëgg mooy defar nit googu nag da ci am koo xam ne nii maanaam mën na mooy moteur bi moom mooy jigéen. moo tax lislaam jëloon ko joxoon ko pàcc gu am solo gu yaatu ci taxawaay bi. kon xëy na suñ dee wax rek mën nañu loolu rek mooy lu gàttal mooy taxawaay jigéen ci lislaam. fa mbiri départ mu Égypte joxoon nañ ko ci taxawaay bu am solo loolu tamit am na lu mu def ci seen dund. ginnaaw civilisation yi fi jaaraat xañoon nañ ko loola moo taxit gis nañ la ci tege. lislaam nag ba mu ñëwee tamit joxaat na ko ngir moom it mu mën a bokk ci taxawaay bi nga xam ne war na ko am. boo ñëwee nag suñu réew yi nga xam ne nag tamit muy Sénégal ak yooyu ndax ñun ñu ngi bàyyi xel taxawaay boobu loolu ku ko seet gis nañ ay yàqu-yàqu yu bari am ci société bi fekk lan ñàkk bàyyi xel loolu moo tax ñu kon ñoo ngi jégg lu baax di baalu àq ñëpp. wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw koy jërëjëf imam sëriñ Mame Mbaye Niang macha allah rafetlu waat waxtaan wi bu baax a baax waxtaan mu matale lool sax indi contexte socio-historique bi maanaam évolution bi bu njëkk fa nga xam ne fa lañ tegoon jigéen nañ ko jàppee woon nañ ko considéré woon fa ko islam fekk ak fa mu ko indi tey nga xam ni moo njëkk teral jigéen moo njëkk a yëkkati jigéen moo njëkk a jox gëdd jigéen moom islam. nga xam ne même européens yi nga xam ne tey daanaka mën nañ ni moom ñoom lañ jël référence gis nañ fañ tegoon jigéen nga xam ne dañ ko defoon jàppee ko benn genre objet rek. te dama koy faral di fàttali di wax ni buñ fàtte ne Europe yaakaar naa ñëw nga ci ay date clé
mais jigéen ba mu fa amee droit de vote lu yàggul dara la ba jigéen amee droit de vote xam nga droit de vote ñoom dañoo jàpp ne mooy droit bokk na ci droit yi gën a kawe yi nga xam ne droit primaire la yi nga xam ne nit ki moom ak doomu doo war nga kaa mën a am boo amee ci ba yeggee ci âge ba rek waaye dama ne loolu rek biñ ko accordé les jigéen ci France yàggul 1945 donc la jigéen ñi njëkk a voté 1945 jii la jigéen ñi njëkk a voté en France 1946 la jigéen ñi Sénégal njëkk a voté kon ñu gis ne Europe gi ñuy jël référence te booy xool même États-Unis Angleterre ci année ay 1850 yi 1850 1870 bu dee Angleterre fu mel ne Angleterre ay 1870 ay États-Unis di ay 1880 1890 ci lañ commencé jox jigéen sax muy voté maanaam nekk simple électrice kon ñu gis ni tey ñi ñu jël di leen jàppee comme ay référence ñoom ñoo njëkk a xeeb jigéen ñoo ko njëkk a ñàkk a jox gëddaam waaw te l'islam imam wax na ko 610 déjà ba muy ñëw fekk na mu jël jigéen fekk jigéen ci position bu doy waar boo xam ne ku amaan ay doomu jigéen sax dañ leen daan rendi di leen rey Seydina Aboubacar yaakaar naa am na benn xista daan nañ ko fekk léeg-léeg muy jooy muy wax ne ci àddunaam ñaar la ciy regretté laataa muy dugg ci islam bokk na ci benn boo xam ne mooy bi muy faat doomam ju jigéen Seydina Aboubacar wala Seydina Omar ñoom ñaar kenn la ci waaw nee na sëñ Saliou Sow mi ngi koy nettali nee na bi mu ko yóbbu ba sa àll ba di gas buy gas nii suuf si di su fepp suuf yi di dal di tis di dal ci karaw gi pap doom ji di ko fompal naan ko papa sa suuf saa ngi sa karaw gi di ko fompal si maanaam karawu sikkim bi di ko fompal pepp suuf yooyu di dal ci karawu sikkim bi ba mu gasee ba mu xóot doom jooj doon ko fompal karawu sikkim bi la jël dugal sa biir kàmb go suul ko dem yoonam suul ko wan ko ginnaaw dem yoonam foofu la islam fekkoon jigéen bu njëkk même ku amaan doom bu jigéen sax da nga koy rey dañ koy rey ci arab yi yi nga xam ne si ñoom lañ jëlee suñu diine wala suñu civilisation musulmane bi nga xam ne moom la ñuy wax bi islam ñëwee nag yëkkatiwaat jigéen jox ko gëddaam jox ko ay responsabilité jox ko ay droit teg ci moom ay devoir yoo xam ne mooy ay wareef yu mu war a di def waaw yaakaar naa loolu sëñ Sam def na ci ay waxtaan yu bari waaye imam leeralaat na ko tey bu baax a baax yeesalaat ko suñu xel kon foofu la islam fekkoon jigéen dëgëral ko dooleel ko jox ko ay droit te ci biir atte yi tamit imaam wax na ko xam naa foofu sax laa bëgg indee sama laaj nee na l'islam da leen a yemale maanaam égalité bi ñuy wax dafa ci l'islam la njëkkee égalité boobu ñuy wax ci l'islam la njëkkee waaye nag bëgg naa fi indi ab laaj boo xam ne moom laa bëgg a laaj imaam ci wàllum égalité boobu ñuy wax tey kon laaj bi ma ciy laaj rek mooy imaam nee nga l'islam dafa yemale damaa gisit ci jamono ci mën naa ne ci àdduna bi yëpp da ngay dégg ñëpp di wax égalité génération égalité sax léegi dafa am Ban Ki-moon moo ko defoon depuis 2008 nga xam ni at mu nekk dañ koy bu ñuy célébrer journée internationale des droits de la femme ak la campagne des 16 jours d'activisme contre les violences faites aux femmes damay dégg ñuy wax génération égalité may laaj ndax égalité bi nga xam ne moom la l'islam consacré ak égalité bi nga xam ne jamono jii nit ñi jigéen ñu bari moom la ñuy topp di ci xeex ak kuréel yu bari ndax benn la wala duñ benn bu dee benn la baax na bu dul benn it lan moo leen wuutale maanaam ñaari égalité yooyu égalité bi nga wax ni islam daf ko consacré jigéen ak égalité bi nga xam ne kat gis nañ partout à travers le monde la communauté internationale ñoom dañ koy xeex ne jigéen ñi la ñuy xeexal pour ñu am plus d'égalité ak it terme équité ci islam nan nga koy déggee dañuy wax équité waaw laaj yooyu rek laa indi woon bëggoon nga indil ma ci ay leeral incha allah. waaw c'est vrai maa ngi ziar bu baax waaw xam naa yaakaar naa maa ngi ko doon leeral sax ne su ma nee égalité foofu li ñu ci jublu mooy l'islam dafa fekkoon ñaari notion yu fi amoon mooy notion de supériorité ak infériorité léegi nag bi mu ñëwee égalité bi mu indi mooy dafa jox kenn ku ci ne cër bi nga am maanaam xam nga Al-Ghazali dafa wax lu am solo dafay wax ci bi muy bi ci téeréem bi la justice divine dafa doon wax ne suñ ne équilibre ak équité mu ne dafa nekk deux mots yu xam ne ci la nit ki ñi xam ndax mi ngi doxal justice waaw wala déet mu ne da ngay jël mu ne exemple bu gàtt su fekkoonte ne da ngay jël armée bi nga jox ko sëriñ daara yi jël bibliothèque yi jox ko armée bi mu ne foofu def nga maanaam loo xam ne su ma juumul maanaam lu équilibre waaye foofu équité defoo ko ndax lan
mooy pour nga def équité mooy faaw nga jël kenn ku ci ne li mu yellool nga jox ko l'islam nag bi mu ñëwee dafa jël kenn ku ci ne ci ñoom li mu yellool mu jox ko ñëw rek di terme ne dañoo war a yamale yëpp comme ni nga xam ne occidentaux yi ñu ngi koy def ñoom nga xam ne dañoo bëgg ne góor ak jigéen ci lépp na njam loolu l'islam du ko def ndax l'islam day xam kenn ku ci ne ci ñoom li nga war li nga war a am mu jox la ko bu dee ci miraas foofu du dugal loolu boo xoolee bu dee occidentaux yi dañuy bëgg bu dee ci wàllu miraas noonu bu dee ci wàllu droit yëpp nan leen ci yemal l'islam na gisu loolu parce que kenn ku ci ne daa wax ne góor dafa am cër jigéen am cër bu dee ci côté responsabilité nag ci wàllu ngëm ci wàllu li ñu koy doxalee foofu moom du fa doxal ay kii waaye ñoom ñaar ñëpp ñooy yem bu dee nag ci yeneen wàllu gi nag kenn ku ci ne dafa lay jox cër boo xam ne xëy na sa moroom du ko jox. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa daayira génération sopp seen Samba radiyallahu taala anhu seen mbokk taale seen mbokk sal seen dama jërëjëf Sam ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen siyaara ñu jox seen wàccuwaay baax a baax leen ñaanal tey sàkkat seen ñaan ñu ngi nuyu baax a baax sëñ Abdoulaye Sy Sam fekk ci buntu bi di nuyu baax it sëñ di nuyu baax it sëñ imam Mame Mbaye Niang ñu koy ziar baax a baax di ko jaajëfal di ko cant ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ne indi na ko ndax moom ni mu ko waxee rek duggan ci daayira bi di ko sëñ Abdoulaye Sy waxee duggan ci daayira bi ci maam bi boobu tey yàgg dafa ñëw di def waxtaan miin na waa daayira bi lool waa daayira bi miin nañ ko ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko jaajëfal baax ci waxtaan bu am solo yoo xam ne indi na ko di ñaan suñu borom barkeel ko te barkeel xam-xam bi barkeel xasida yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di beral cant ak nuyoo sëñ Abdoulaye wax dëgg yàlla gis naa taxawaay bi ak émission yu am solo yoo xamante ne ñu ngi koy indi ci di daayira di gërëm it borom xam-xam yi fi nekk yëpp rek macha allah.